papa. Papa. waaw. da kay nuyu sama gan bi ñëw na sama copain bi ñëw na. tubaab nga mu indil jàkka de laa doon dem waaye arrêté naa jàkka ja damay dem jàkka ja rek laaj ko 500000 mu gaaw laaj ko 500000. papa 500000. xanaa da nga maa bëgg a yàqal mënu ma kaa laaj xaalis heure bii de defal ndànk nag. c'est quoi. non non bébé. yow da ngaa xam sa bopp kay tourne regarde-moi ça ton fils regarde-moi ça da ngaa xam sa bàjjen ma mi ndoy nu mu la dampee laaj ko 500000 dala la ko jox laaj ko 5000 dala koy jox yor nañ ko. waaw laajoo ko sa bopp avec plaisir. laajoo ko sa bopp non non fa ñaaw trop laajoo ko sa bopp. avec plaisir. xam yéen moom xamoo leen la ma daj si yéen ba ngeen juddu xamoo leen xam naa ko man. non mon fils. t'as donné 500000. t'as donné le cheveu naturel. le sisi la grande mouton man xar laay korité yàlla xam na lool yor na ko na la ko jox xam naa leen yor nañ. papa li nga wax yëpp mënuma ko. Barki Serigne Saliou Mbacké bu ma ko nar a def yàlla na suul sama ndey. waa kon kii dégg na olof. da ngay dégg olof. yow amul dégg nga olof yéen kin ngeen rat ngeen bëgg kala naxa dëgg ndey am dërëm du leen ko laal dërëm ay sarabli waay. mais bee. papa yow fay ma sama farma papa yow. yow lay jooy. ay kañ dem beneen di nga am beneen tubaab. nag may fay sama farma dama léegi ma dem jàkka ja. nga am beneen tubaab toogal ndox mi ma ak ñëw am beneen tubaab.